asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi ñuy siiw ñëpp ci seen chaîne sama xalaat di leen fàttali ñu ngi fiy dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio di tradipraticien. tey nag ci li ñuy ñëw nag moom duggul ci plante duggul ci légume mais ñam la ñam bu ñuy consommer la muy nen professeur njariñu nen lañ bëgg a xam maanaam ci wér-gu-yaram ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar. salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Pape Mor Lo maa ngi lay ziar bu baax a baax di la nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi suivre yëpp di topp chaîne bi comme ni nga ko waxee rek nen moom dafa bëri njariñ bëri na njariñ neex na donc bu ko defee nen Pape day nekk loo xamante ni moom dafa riche ci vitamines yu bëri am na ko parce que mën nañ am ñu bëri ñun defe naa primaire boo ko daan jàng naan la ville est un aliment complet presque comme le lait est un aliment complet mais l'œuf est un aliment complet. dëgg la waaw dafa naan su ma juumul noonu la nga daan jàngee professeur yaa ngi fàttali école waaw ko defee nag yooyu lay nekk parce que day bëri ay vitamines ak ay ferñeent yi comme moom am na magnésium am na phosphore am na potassium am na vitamine B A C E D yooyu yëpp am na ko am na protéine am na zinc donc yooyu yëpp da koy faral di am moo tax en général dañ naan bëgg sax xale di ko lekk pour mën di récompenser yu bëri yoo xam ne ferñeent yoo xam ne daf ko daan manqué moom it day fabriquer li ñuy wax des hormones yoo xamante ni day lutter contre les maladies surtout les maladies cardiovasculaires c'est-à-dire que booy lekk nan parfois dina am ay hormones yoo xam ne da koy jox sa yaram di ko fabriquer di ko defar di ko liggéey daal te liggéey boobu ko sa yaram di liggéey day dem ba nga xamante ni yenn feebar yi dootu la mën a attaquer du mën a dugg ci yow donc loolu la ñuy wax les œufs fabriquent des hormones yi nga xamante ni c'est pour lutter contre les maladies mais surtout les maladies cardiovasculaires donc mu ngi demee noonu feebar yi nga xam dafa jëm ci feebaru xol gi demee noonu donc tamit ñu wax ni nen tamit baax na ci la vue mooy ci wàllu gis-gis bët baax na ci di consommer nen baax na ci baax na ci tamit ci wàllu karaw maanaam tey boo amoon nen di ko diw ci deru bopp bi dina faral di maye karaw donc baax na ci dina tax aussi xale bi koy lekk di mën a mémoriser maanaam di jàpp maanaam am na ñoo xam ne duñ mën a jàpp mënuñoo jàpp ñuy gaaw fàtte donc su fekkente ni xale bi jàng la buy lekk nen parfois pap mën nay dem ba day mémoriser bu fekkee li ñuy wax cancer de sein booy lekk nen tamit yàlla mën na la ci musal moom cancer de sein boobu jaune d'œuf bi tamit mooy li nekk ci biir te nga xamante dafa jaune xam nga pëdd bi waa kay mi ngi noonu moom it am nañu ni boo koy def sa karaw tamit da koy jox couleur bu rafet daal maanaam da koy rafetal day rafetal kii bi day diw ci karaw gi waa kay da koy rafetal quoi da koy jox couleur éclatante léegi nag Pape am na benn recette boo xam ne sama papa jàngaloon na ma ko mooy que ni boo jëlee nen bati ko waaw jël lem def ko ci bati ko jaxase ko naan dina baax ci ki amee asthme maanaam nen ak lem mooy da nga leen di bati nag jaxase ko mu nekk benn rek nga def ko nii rek naan dina neexal day faj asthme waaw mais xam naa loolu tamit damay wax xam yu mel ni des fois damay bëgg mu précis pour kii déglu waaw bañ a am confusion nen boobu xam naa comme wala asbal ak lem te lem xam nga lu naturel la xam naa tamit nen bu naturel moo tax sa papa di wax waaw non nen bu naturel ka la ñuy wax fi ne nii Pape ñun nen yi moom tax voilà xam nga ñun ñu naan nen rek waaw waaye nen daa am ñaari façon nen waaw kay nen bu ginaar naturel nen boo xam ni boo ko bàyyee buñ ko boofee mu nekk cuuj waaw ak nen bi ñuy jaay ci supermarché yeeg ci restaurant yi waaw nga xam ne boo ko boofoon du nekk cuuj waaw non yooyu fekkontewul waaw kay fekkoon yooyu moom waxuñu ko presque donc nen pur bi ñu ko wax mooy yi ngay wax nii moom loolu la ñuy wax nen en général surtout nag bu ginaaru olof bi l'œuf du poule li ñuy wax l'œuf du pays xaw ma poulet du pays donc ñooy seen nen moo gën a moo tax ñuy wax donc surtout yooyu waaw parce que moom mag ñi ci yooyu lañ daan liggéeyee lu ci ëpp quoi mais xam nga nen yi nga xamante ni ay kii nga leen di jox ay médicament bañ kii donc médicament yi ñu jox ginaaru pondeuse yi genn wàll gépp ci nen yi lay dem nit ñi ñoo lekk donc loolu moo sama papa joxoon mais tamit bi may def sumay recherche tamit def naa ba gis ni tamit même nen bi ak lem bi boo ci yokkee citron tamit baax na boo ko defee nga yokkaat tamit citron waaw baax na ci lingom quoi nga yokk ko ci
baax na ci am asthme. donc nen boobu tamit Pape day renforcer bu dee xale yi day renforcer yax yi ak yaram bi ak kii bëñ yi parce que am na lu ñuy wax calcium. mais Pape foofu calcium bi nekk ci nen ba nekk ci xott bi moo ko ëpp doole. xottu nen bi. xottu nen waaw parce que sax mën nga ni xottu nen moo ëpp doole nen bi. xott bi ñuy sànni. waaw moom dafa riche en calcium. d'accord dafa riche en calcium. te dafa bëri lu muy faj. donc ñi nga xamante ni dañuy am problème tey boo jëloon xott boobu exemple. dëbb ko def ko poudre. lay ko ba mu fin. di ko jël. par gennaalu kuddu bi ñuy añee ba mu digg rek. waaw yaa xaw ci loo ko mën a def. day renforcer yax yi les os. day dëgëral yax doomu aadama. xottu nen bi. jël ko wal ko ba mu nekk sunguf. di ko jël waaw. moom bëri na lu muy faj maanaam calcium la te calcium boobu mënti am nag. foo dem di jëndi calcium boobu moo ko ëpp calcium parce que dafa bëri calcium. parce que calcium kese la. calcium kese la calcium kese la waaw. macha allah dëgg yàlla loolu leer na kon quoi. loolu leer na macha allah kon professeur boo amee loo koy tëjee ñu tàggatoo ba semaine prochaine incha allah. waa li ñuy tëjee rek mooy bu fekkoonte ni de dëkk bu développé la wala boog ba dëkk boo xam ne nit ñi xam nañ li ñu bëgg. xotti nen yi mën nañ ko bañ a sànneeti. d'accord xotti nen yi mën nañ ko bañ a sànneeti. xottu nen. waaw wala di ko consommer. wala ñi nga xamante ni tey bëgg nañu am calcium. buñ demee ci jaaykatu nen yi. ñi nga xam dañuy jeex xolli nen di jaay xam nga foofu ñoom dañuy xolli am na ñuy yor. dañ koy dajale lu bari sax. lu bari boo leen joxe benn somme bi benn 1000 francs wala 2 ñu dajale la ko nga ñëw. ramasser boo ci amee ñett ñu jaay nen wala ñeent. nga may kay rek kay boo fa demoon tey teg fa mbuus ne ko nen boo toj defal ma fi. waa kay bi ngi noonu bu ko defee nag nga jël ko yëpp def ko sa kii nu mu tuddati mixeur mix ko ba mu kii nga lay ko sa tamit su nga foo mu nooy c'est-à-dire tamit garab foog ñu xam ne ñu koy préparé parce que mënoo ko jël noonu nag day xaw a day kii. waaw day ñagas ne pour mu mokk nekk sunguf dafa yeex. waaw foog nga am loo ko walee dëgg-dëgg. pour mu nekk poudre bu nooy neex. voilà te tamit ñi nga xam ne dañoo amee goitre bon expérience la nag du waxuma nag day koy faj nañ bu ñu ko mënee expérimenter nañ ko def. c'est-à-dire rek bu ñu amoon xottu nen yooyu. waaw jël citron. lingom pur nag. waaw lingom boo xam ne yaa ko defal sa bopp. waaw jël xott yi def ko ci bàyyi ko ba mu seey. ñu di ko consommer bu amoon ci 1 litre exemple. day seeyal xott yi limon wala. normalement. maanaam xottu nen bi. xottu nen bi. waaw ak limon. ak limon. waaw normalement da ko war a seeyal. est-ce que léegi bu ko seeyalee na nga bàyyi ko ba mu kii nga jaxase ko di ko naan mën na parce que xam nga xotti limon xam nga limon day seeyal xor. limon. loolu dama xaw ma ko woon te loolu am na ñu ciy faj mais c'est pas am na ñuy faj feebar yu bari daal. waaw mais nag calcium bi bii moo gën a efficace. boo ko defee non sax nit mo waaw. non loolu naa dañ ñëwale foofu vidéo dañ ñëwale loolu daal lañ ci amoon ci lu ñuy yokk baax na macha allah baax na. buñ sañoon ñëpp wér daal. dëgg la waaw buñ sañoon ñëpp wér. donc loolu noonu la rek moo tax moo waral loolu yëpp. ay nag yàlla baax na. di olof di wax rek yoon yemul ci benn. waaw bu ko defee buñ continuer ndànk-ndànk rek buy toq rek bu yàggee. siwo bi dina fees. incha allah donc buñ continuer vidéo yi daal ren ba déwén. dina am loo xamante ni dina mën a nekk njariñ ci askan wi. bien sûr donc loolu la ñuy tàggatoo wasalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullah.